jaaraama ndey Seynabu Njaay di soxna jaara yor di jaay yaa ko mosal waa njare njaay saw nga ñi rot na yaa texe a'uuzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina Serigne Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér Serigne Cheikh Jëmbu Fall suñu bunt ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp yàlla na fi yàgg lool te wér jërëjëf maam Soxna Jaaratullah jërëw lakkee maam Seynabou Ndiaye ski Cheikh Abdoul Aziz Fall maam Modou Moussa Fall borom xayra yàlla na saa borom dooli ngërëmam yokki leeram tas ñu si barkeem bàyyi fi njabootam ñu liggéey maamam ju tedd ja mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaaral bu baax a baax di leen dalalaat ak jàmm ci seen émission bi di ëttub maam Seynabou Ndiaye seen chaîne Jazboul Mouride TV seen chaîne Jazboul Mouride TV nag ëttub maam Seynabou Ndiaye di dox ci jikkoy soxna ak melokaan seen suñu maam Seynabou Ndiaye waajuru maam Cheikh Ibrahima Fall tey nag ñu ñëwoon fii Thiès ku ne xam na ni sunu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina fii la daan gàmmoo fii Thiès njabootam gi ñëpp nag di ko def chaque année tey nag ñu ñëwoon fii seen chaîne Jazboul Mouride ñëwoon fii Thiès dalal ay soxna ñu ñëwoon fii kër sëñ Modou Aminta Fall dalal ay soxna yoo xamante ni ci waañ bi lañ nekk ay jàmbaar di dox ci jikkoy soxna yu tedd yooyu noonu tey nag ñu dalaloo leen fii bëggoon waxtaan ak ñoom rek dalaloon fi soxna Ndey Soxna Wade ak soxna Fatou Wade ñu ngi leen di ziar bu baax soxna Ndey Soxna ziar nañ la yaar bon soxna si maa ngi lay ziar di ziar soxna Fatou di ziar yëpp kontaan nañ bu baax soxna Fatou Wade ñu ngi lay ziar bu baax di la wax nga nuyoo mbokk daal di kontaan trop ci ñëw bi ngeen ñëw fii ci ëttub Serigne Fallou Fall mu Cheikh Modou Fallou Fall. tey nag ku ne xam na ni Thiès sunu maam Cheikh Ibrahima Fall fi la daan gàmmoo tey sëtam yeeg leeram yëpp di fi gàmmoo ñëwoon dalal leen soxna yi di leen laaj naka ngeen dundee gàmmu gi ndax góor yàlla yi ku ne xam na ne ñoom nuñ koy dundee soxna yi baax yi tamit am na nuñ ko daan dundee waaye yéen it yéen ñi nga xamante ni yéen a ñëw Thiès ànd ak ñoom naka ngeen koy dundee ndax ñoom népp loo xamante ni doxalee nañ ko ci doxalin bu yiw yéen war ngeen cee doxal ci doxalin bu gën a yiw nan ngeen dundee gàmm. Sëñ Fallou Fall ku fi ñëw xam ne seen gàmm moom yàlla kese la ak yonent bi kese ak Cheikh Ibra kese du ñu def lenn lu dul def li ñu war a def bu ñu xëyee nekk ci waañ wi liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall di dox ci ay ndigalam di bàyyi ay tereem di jubal comme niñ ñu koy sante rek di dox ni maam Seynabou Ndiaye daan doxaleek Cheikh Ibra Fall ndax Cheikh Ibra Fall du ay fo maanaam ku ko liggéey rek moo ko fa mën a am ci kër waaye ku liggéeyul loolu mënoo ko faa am kon nag ñun daal ñu ngi jéem rek xam naa Cheikh Ibra maam Seynabou Ndiaye sax duñ ko mën a dem dab waaye suñ borom yàlla nañu kàttanal ba ñuy jël suñu tànk di ko teg fa mu ko tegoon. ñu fekkoon leen sax ngeen xat nekk ci liggéey bi nekk ci waar bi nekk ci ndigal li waaye ñu jël leen rek bëggoon waxtaan ak yéen tuuti ci jikkoy soxna ndax soxna kat dafa war a am noo xamante ni war na koo toogee suñu ndey Seynabou Ndiaye nee nañu dafa nekkoon koo xamante ni dafa tarbiyu waajuram ba am seen ngërëm tarbiyu ay borom këram ba am seen ngërëm tarbiyu Serigne Touba ba mu gërëm ko am ay kàddu yu mu ko wax ma bëggoon ñu waxtaan tuuti ci jikkoy soxna jikko soxna nu mu wala doxee ci jamono ji ñu toll ndax doy na waar loolu soxna ak yoon wi lan rek nga ñu mën a indil. ndigalu borom kër daal yaakaar naa ni soxna su ko topp di nga am Cheikh Ibra xam naa ni Cheikh Ibra duma ni yombul de mais suñ borom mën na laa dimbali lool boo toppee sa ndigalu borom kër say ndigalu waajur wi la fi yàlla bàyyil muy bu góor muy bu jigéen ngay déem heure boo xëyee di nekk ci seenu yoon sa yoonu ndigalu borom kër say dëkkandoo soxna day yaatu ngi mee def lu baax boole mbokk di togg lu baax di yàq di pësteefu di ko teg ci yoon yaakaar naa ni daal fi mu ne nii maam Seynabou Ndiaye soxna Jaara Buso réeratuñu kenn ndax heure boo xëyee ci seeni jëf boo ko gontuwul a dégg boo ko xëyul dégg di nga ko gontoo dégg kon nag yaakaar naa ne
ku tegu fañ tegu woon suñ borom mën na laa dimbali foo mënti nekk nag zahir ak baatin kon nag yàlla nañu yàlla boole ci ñi suñ borom di dimbali ba fa ñu nekk yàlla dimbali leen ba am fa lu kawe seen njort bépp jigéen nag jigéen bu yàlla may borom kër nga nekk ki néegu sëy yàlla na suñ borom may xel ma maam Seynabou Ndiaye yoroon xel ma soxna Jaara Buso yoroon te am nañ ci yaakaar yàlla nañ ko suñ borom defal di barke Seydina Muhammad. ñoom ci suba ba léegi ñoo nekk ci waar bi kër sëñ Modou Aminta nekk ci waañ bi ndax gàmmu gi dañuy gis góor yàlla yi nuñ koy dundee ñun tamit soxna yi ci lañ bokk ndax maanaam boo jugee ne dangay roy ñu baax ñoom dañoo aw fu baax ba am lu baax te seen lépp da di alxuraanu karim muy lu am doole buñ ma mësaana dem kër loolu képp dañuy jiital te moom la ñuy yóbbu doyloo yàlla suñu borom nag ba am li ñu am ndax suñu borom kat boo dogoo ne ca ndigal la ne ca jëf ba maanaam dina la fekk si loolu ba maanaam di nga am loo xamante ne dafa kawe sa njortu ngir guddi gàmmu gi nga xamante ni ñu ngi koy defee fii Thiès sunu maam Cheikh Ibrahima Fall daan ko fi gàmmu ba sëtam yeeg léeram yëpp nekk fi tey di ko gàmmu ñu ñëw Thiès xool soxna yi naka lañ koy dundee guddi gi nan ngeen koy dundee ndax toogu leen rek yéen a ngi ci waañ bi nekk ci xidma yi togg ngeen añ yi togg ngeen reer yi yéen a ngi ci jaabante beeg defar beeg nemmeeku beeg seetlu bi mais guddi gi yéen nan ngeen koy dundee ci wàllum jàng. waa soxna si maa ngi lay sant di la gërëm. daaw suba gi buñ nekkee ci waañ bi xidma togg añ togg reer jox góor yàlla yi loolu la ñu war ay jigéen la mais guddi gi nag comme ni ko sëriñ bi waxee tanzimu bu sunnati dañ koy màggal ci sunna dinañ jàng alxuraan durus ci xasida jël suñu ko zikar comme góor yàlla yi ni ñu mel parce que guddi gi guddi Seydina Muhammad la lii képp koo dendal rek ku ci jëf dara su déwee ni incha allah di nga yokk ba yokk wala ñu ne ay jigéen rek lañ suñu xitma ba pare dañoo war a dem tëdd di nelaw déedéet suñu xitma ba pare su jigéen dañoo war a jàpp ba sell sol suñu ay yére yu yiw jàng alxuraan durus ñaan comme ñëpp ay jigéen lañ mais dañoo bëgg lu baax tamit dinañ xitma mais dinañ màggal guddi gi ci sunna tamit. maanaam ndax yéen a ngi jël ay sasoo yoo xamante ni ci wàllum jàng di leen ko àddiyal ñoom soxna yi. dañoo war di jàngal di leen ñaanal bu baax ndax ñun war dëgg sa yàlla ñun moom lañ jël def leen suñu rayuwaay daal kon dañ leen di ñaanal bu baax duñ leen musa fàtte ñu ngi leen di ñaanal ci alxuraan bi di leen ñaanal ci xaside yi ci lépp daal duñ leen fàtte bu du leen musa fàtte parce que ñoom ñooy suñu ay rayuwaay. fóotal ku tedd ki bay indi fóot mi ñu fekk ku tedd ki nekk ci ay tombam moom doomam soxna As Diop ñoo ànd moom sëñ Issa Alima Diop borom Belel Diop ñoo àndoon bi mu ñëwee ba indi fóot bi ba teg ko bi mu ñëwee daa sëgg ku tedd ki nekk ci ay tombam jékki-jékki ba ci yàgg siggi ne ko sunu ndey mu ne ko duma sa ndey sa jaam képp laa mu ne ko bu keroogee yomal xiyam ñaar képp nga fay gis te kenn ki yaay ndeyam mu ne ko suñu ndey Seynabou Ndiaye yow mii bu keroogee yomal xiyam ana nan nga xamee ni yow la ñuy woo ronga ñi daal di dal dënn bi mu ne ko bu keroogee yomal xiyam bu ne ne ana nday kii rëmbu jaam yi na nga xam yow la ñuy woo maanaam dafa nekkoon loo xamante ni du ko foo da ko faa liggéey xaar na ko ci kër waajuram xaar na ko ci kër borom këram ngir maam Ahmadou Farokhaya moom dafa feebaroon feebar bu yàgg waaye ndey Seynabou Ndiaye taxaw woon na ko ba nga xamante ni loolu ci jikko yooyu fi mu toll nii fa laa toll ndax maanaam soxna yi ci jamono ji ñu toll seytaane dafa taxaw teem suñu diggante pour mu mën ñu ci saa si dafa yomb moo tax pour jéem a jikkowoo soxna yooyu nga xam ne boo toogee sax sa xel nekk ci ndey Seynabou Ndiaye maanaam foofu dàq nga seytaane yow yaa ngi ci yoonu njub gi foofu laay waxee soxna yi ngir maanaam ci Pastef ma bëgg ñu wax ci Pastef dafa nekk jikko boo xamante ni soxna si da ko war a gàccoo fu mu toll Pastef dafa am solo day tax foo toll doo def njuumte ndax boo toogee ba maam soxna Jaara bu sa nekk sa xol nekk sa xel sa rongañ dal sa dënn yow foofu dàq nga seytaane yaa ngi ci yoonu jub bi li nga war a dund yaa ngi koy dund soxna yi nga soñ sa mbokk soxna yi gën a góorgóorlu ci Pastef ci maanaam soxna yi nga xamante ne war nañ leen roy ci yoon wi. waaw dëgg la soxna si ku nga xam ne fi mu ne nii moom dañoo nekk ci aaxiru zaman di sonn sama bopp ak soxna yëpp daal ñu gën a góorgóorlu bu baax xam ne seytaane moo bari doore te jamono yàqu na ñu jéem a roy ci soxna Jaara ak
maam Seynabou Ndiaye suñu reyee ci ñoom rek incha allah duñ juum benn yoon loolu daal laay digal soxna yëpp ñi am borom kër du dégg seen ndigalu borom kër ñamul borom kër ñu topp seen ndigalu waajur loolu daal laay digal soxna yëpp jamono moom instant bi dafa trédi ñu ngi ci aaxiru zaman waaye jéem a kii rek góorgóorlu rek. waaw ndax ni leen jaayantee sax ba ñëw Thiès jóge ba bàyyi seen dëkkuwaay bàyyi seen waajur bàyyi seen lépp ñëw jébbal seen bopp te ki ngeen ko jébbal muy yàllay kese ngeen ñëw ci këram di ko liggéeyal bàyyi seen lépp jóge foofu ñëw fii ba Thiès maanaam li leen ko may mooy seenu Pastef te yàlla na gën a dooleeku barkeb maam Seynabou Ndiaye. soxna Ndeye Fatou ñu lay bi nga dalee dox si yoon bi ba léegi nga ni Baye Fall nga dangaa bëgg maam Seynabou Fall di dox ci yoon liggéeyal Serigne Touba liggéeyal soxna yi tedd yooyu yéen jikko nga jot a jàng ci maam Seynabou Ndiaye. waaye suñu Baye Fall tamit Baye Fall gu sell la macha allah ndax ñun lépp ci diine lañ koy teg lépp ci lislaam lañ koy teg lépp ci ab yar lañ koy teg lépp ci ndigal lañ koy teg tamit ndax ci loolu lan ñu yar Cheikh Modou Fall ku ko xamoon xam ne daawul dox ci daray caaxaan tànki caaxaan suñ borom dimbali woon na ko ci ba benn njabootam du ci dox moo ñu dal ci suñu waajur wu góor yal na yàlla yokki leeram te taaf ñu ci barkeem yal na ko Cheikh Modou Fall teral ko li ñu yaakaar ci moom yal na ko suñ borom def ci barke maam Seynabou Fall ndax moom mooy lépp moom la moo ñu jur teg ñu fu ñu war a teg yar ñu teg ñu ci yoon yar ñu nag yar bu sell suñu ndey yi dimbali ñu ba yàlla def na ñun fu ñu nekk bu ñuy royul ci ñun duñu roy ci kenn muy taalibe di ab yar di nangoo joxe nangoo liggéey jaamu yàlla suñuy ndey dimbali leen ñu ci suñu baay tàggat nañ ñu ci ñun daal ñu ngi sant bu baax ñu ngi sant Cheikh Ibra sant maam Seynabou Ndiaye suñu royuwaay sant soxna Jaara Buso ndax ñoom lépp ñoom la ñoom ñaar ñooñu ndax Cheikh Ibra du ay fo soxna si Cheikh Ibra du ay fo ku ko am rek def nga lu kenn defut soxna Jaara Buso du ay fo Sëriñ Bamba mi ñu indil dafa def lu kenn defut kon nag yàlla nañu yàlla may kàttan ak wér ak xol bu sell ak jëf ju ñu leen mën a jëfale man koo topp suñuy borom kër topp ko suñuy waajur topp ko ba topp ko dëkkandoo yeeg képp ku nu mag ak ku ñu yàlla booleel ci barke maam Seynabou Fall di ñaanal Cheikh Modou sëñ Fall mu sëñ Modou Aminta mi yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wér sagal na Medina Fall sagal na Alaaji Cheikh Wade yàlla na yàlla yokki leeram yéen ñi ñëw fii fekk sëñ Fall mu sëñ Modou Aminta fii wallaahi man la ma xam ci sëñ Fallu xam ko ci baayam bu baax ba kuy ñëw pour teral ko suñ borom dina la teral dina yokk borom télé bi dina leen yokk dëgg la ci barke sëñ Modou Aminta Fall barke sëñ Fall barke sëñ Amdi Fall sama sëriñ bi ak i rakkam yéen daal dañ leen a bàyyi ak suñ borom ndeysaan am na solo daanaka daa mat émission sax bég nañ bu baax a baax Baye Fall nga bég nañ bu baax gis nañ yëg-yëg bi soxna yi moom yëg-yëg rek la ñuy demee ngir ni ko góor yàlla yi di dundee man li may wax mooy ni góor yàlla di def ba am ngërëm soxna mën na fa jaar ba am ngërëm ndax maanaam yoon wi liñ ne Baye Fall du leen garat képp la bëgg gëm ak jëf la bëgg gëm ak jëf amul góor amul jigéen ku dëgg rek ñu takkal la ko te loolu lan fekk fii te bëgg nañ bu baax ndax buñ ñëwee dañ leen fekk ci xidma dañ leen fekk ci waañ ba ngeen di liggéeyal ñu baax ñu jël leen jël seen temps jël seen lépp waaye ngir wax ci luñ leen jël nag ci ku baax ñu nit lañ leen jël muy maam Seynabou Ndiaye soxna si kontaan nañ bu baax a baax soxna Ndeye Fatou kaddu yi am na solo lool kontaan nañ bëgg nañ bu baax a baax a baax soxna Ndeye soxna kaddu yi soxna Ndeye Fatou yëkkati bëgg nañ ci bu baax a baax di ci kontaan bu baax ngir maanaam moom dafa fël foo xamante ni dafa am solo waxtaan ci sëriñ te yombul ci ab soxna ngir dañ ko daan gis ci góor yàlla waaye teey bi ak dal bi ak tekk bi ak am taalibe bi yar bi ak teggin bi macha allah yàlla na sax barke maam Seynabou Ndiaye
ngir yéen a ngi sàkk yoo xamante ne ay ñaan la ak ay wérd yéen a ngi koy def fii wala ay événement ki jotaay di ko def fii ci kër gi saa yu leen ñëwee chaque année wala yéen a ngi koy def ci seeni daayira di ko jagle leen soxna yooyu nga xamante ne dañoo tedd. daayira bi fii Thiès am nañ daayira bu ñuy am par dimanche soxna yi dinañ ñëw su ñëwee góor yàlla yi ñooy yëkkati baatu laa ilaaha illallaah bi mais soxna yi moom kurus gu la ñuy yore di zikkar soxna yi noonu lañ daan def moom ci daayira bi parce que dëgg la ndeysaan mooy kër sëñ Modou Aminta Fall ngir dañ koo ñaareel sax bi ñu defee émission ak ñoom soxna Mati ak soxna Bintu Touré bëggoon nañ ci bu baax te safoon na maam Serigne Ndiaye bu baax a baax bi nga dalee dox ci yoon bi ba léegi yéen a ngi wax ni Baye Fall nga te yaa ngi ci kër goo xamante ne ku te kii nii ngeen nekk këram maam Serigne Ndiaye mooy maamam yan jikko nga jàng ci maam Serigne Ndiaye bi nga dalee dox ci yoon bi ba léegi. tarbiyew bi mu tarbiyew borom këram macha allah instant bii daal moom laay gën a jël xam ne jigéen daal bu nekkee ci sëy day góorgóorlu fexee jëkkëram gërëm la rek. ci Serigne Touba waxoon ci benn Jóob rek bu jëkkër gërëmee yàlla gërëm wax la bee yàlla xalab comme que maam Seynabou Ndiaye dafa tarbiyewu woon ba am li mu am man tamit incha allah fas yéene jaar ci yoon bi mu jaar rek. jikko boobu moom di wax soxna yëpp nan roy ci moom rek. xam ne jigéen moom dangaa war a kii lii daal. am Pastef topp sa ndigalu borom kër jaamu yàlla loolu daal jikko boobu daal moom neex na ma trop jikko bi mu jëloon ci topp borom këram ba am li mu am loolu laay digal jigéen ñëpp ndeysaan tarbiyewu sa borom kër ba am li nga am ku ne xam na ni yar daa metti yar moom dafa metti ngir ko indi ñaari mbër maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall jóge fa am soxna Assou Diop moom sëñ Issa Alima Diop moom la daan àndal lépp loo xamante ni daa na ko defal ku tedd ki moom la daan àndal xidma boobu la daan àndal daa ko defal ngir ku tedd ki sax musul woon mës a bëgg xéewalu waaye ngir liggéey maam Seynabou Ndiaye rek a daan neex daan na ko sant mu koy defaral soow bu ko defaree ku tedd ki da si daan barkeelu rek bu ci noppee day jël soow mi di ko diw ci bopp sëtam yi Mamadou Moussa Fall ñoom Mame Mor Talla Fall sët yi rek daa ko ci diw moo tax boo gisee dañ naan Béjjaaw Baye Fall moom amul fenn sunu maam Seynabou Ndiaye moo day weex tàll ku tedd ki da leen daan xool daal di muuñ daal ne seen maam day ndax xam ngeen lii lu mu ci jublu daa bëgg ngeen seen bopp yi mel nii rek ngeen bëgg ngeen yàgg fi te gudd fan sunu maam Seynabou Ndiaye kenn du moom yàlla nañ dëkkee roy jikkoom yu baax yi ku ne xam na ni yar daa métti ngir dund gi ngeen di dund yéen a ngi koy nàmpatal tout tànk yi nga xamante ni yéen a leen jur yéenay seeni waajur ni maam Seynabou Ndiaye defoon digganteeg maam Cheikh Ibrahima Fall maam Saliou Fall ndax yéen a leen di nàmpatal ci yoon wi. xale yi ñu ngi leen di nàmpatal suñ dee dem daayira ñu ngi leen di yóbbaale su gàmmu amee ñu ngi leen di indi ci sëriñ ji di leen yóbbu xale yi tout tànk yu jigéen yi ñu leen di ki nàmpatal ci waañ wi bëgg daal ñu jaar fi ñu jaar yar moom dafa metti moom mais ñun fi ñuy jaarale rek incha allah fa lañ fas yéenee jaarale suñu njaboot ñun daal ñoo ngi góorgóorlu ci tout tànk yi bu baax xale yi moom fépp fu ñu jaarale rek fas nañ leen jaarale fu ko raw incha allah. tout tànk yi moom laa ko doon laaj naan ko ndax yéen a ngi leen di nàmpatal ci yoon bi ngir li ngeen di dund yëg ngeen ni moo ngi neex waaw lu niñ naan lu fees si xol feeñ ci jëmm bu ko seeni doom di gis dañuy bëgg ngir loolu ñuy gis ba bani ndaw bu nu nekkee mag moom la ñuy roy ngir nàmpatal boobu dafa am solo. macha allah. moo tax tout tànk yi dañ leen ci nàmpatal bu baax di leen indi ci yoon wi di leen xamal ke sama tout tànk la. sama tout tànk la bu may ñëw jóge ci sama kër di ñëw di gàmmu si damay indaale li ma soñ borom dénk ci ay tout tànk yëpp. bu ma ñëwee ma leen di solal li may sol. wan leen ni may oyofe wan leen li ñuy war a liggéey ci yoonu Cheikh Ibra wi wan leen yar bi Cheikh Ibra yaroon ak njabootam ak maam Seynabou Ndiaye ba suñu tout tànk yi ci lañ leen fas yéene nàmpatal yàlla dimbali ñu ba li ñu yàlla dénk ci ak njaboot ñu teg fa seen tànk ñoom ñëpp te am naa ci yaakaar ndax ñun kat ñun ñëpp ay tout tànk lañu woon waaye suñuy baay ak suñuy ndey dimbali seen di baay moo waral ñu nàmpatal ñu
ci yoonu Cheikh Ibra bi ba amuñu lenn luñ ci sikki sàkk amuñu lenn luñ ci sikki sàkk temps bi daf ñu ko mayu waaye bëgg nañ bu baax ngir ñëw kër sëñ Modou Fall Fall sëñ Modou Aminta Fall moom Mamadou Moussa Fall maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp fekk fi soxna yi nga xamante ni ñoo nekk ci xidmay waañ bi nekk fi di liggéey tey ñu jëloon leen bëggoon waxtaan ak ñoom ci maam seen ëttu maam Seynabou Ndiaye waxtaan ak ñoom ci ay jikko yu rafet soxna Ndeye Fatou ñu ngi lay bàyyi nga nuy tàggatoo mbokku taalibe yi kontaan nañ bu baax ci passif gi bëgg nañ bu baax ci teey bi yar bi ak teggin bi ak waxin beeg teggin bi daal teggin bi maanaam daa jaar ci yoon macha allah yàlla na sax barke maam amiin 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 sant nañ leen gërëm nañ leen suñu xol sedd na ci télé bi bu baax yàlla na leen suñu borom yokk amiin allahumma yàlla na leen yokk ba ngeen yëg ko amiin allahumma taw yàlla nee na ndawul waaju baax ndeysaan macha allah day guddee rek mais du fa naan cey ak a wér ku yaakaar Cheikh Ibra Fall te muy dëgg ci yow doo am lenn loo ciy sekki sàkk ca kanam rek ci lu baax te tànk yooyu yéen a ngi ci yàlla na leen suñu borom yokk ci barke Cheikh Ibra Fall yàlla na leen suñu borom yokk ku fa nekk ku fay liggéeyee borom télé ba ñal na ñëpp yokk ba yokkaale ñu ci barke Cheikh Ibra Fall. soxna si kontaan nañ bu baax dalal la si seen ëttu maam Seynabou Ndiaye di la wax nga tàggatoo mbokk taalibe yi bég nañ bu baax ci yar bi ak teggin bi ak oyof gi waaye ci disponibilité bi nag bàyyi seen yitte yëpp ñëw dalal ñu fii nga xamante ni mooy kër sëñ Modou Fall Fall ñëw toog waxtaan ak soxna yi bég nañ bu baax a baax kontaan nañ. ñoo leen gën a bég di ñaanal waa Jazboul Mouride tamit yokk ba yokk di ñaanal murid yëpp daal sans datu daal ndeysaan fii lañ leen indiloon ci seen ëttu maam Seynabou Ndiaye soxna yi nga xamante ni dañoo pasteefe lool nekk kër mu sëñ Modou Aminta Fall di leen di bëgg bu baax a baax di kontaan ci woyof géeg lépp bëgg nañ daal bëgg nañ seen Jazboul Mouride TV tey moo leen seet si woon fii Thiès seen ëttu maam Seynabou Ndiaye waxtaanee jikkoy rafet waxtaanee jikkoy sell ngir maanaam soxna maam Seynabou Ndiaye moom nañ ñëw rek liggéeyal ko soxna yi bu kenn ragal na sëñ bi kenn moomu ko waaw liggéeyal ko moom daa weesuwul soxna si lépp lu mu fi bàyyi rek di aw yoon ku ci ne rek xaj nga ci ku ne mën nga cee aw ngir sëñ Fallou Mbacke daan na wax ne àjjana yaatu na kenn jaru caa siis kon sant nañ bu baax di wax allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim di sant bu baax a baax di leen gërëm bu baax a baax jërëjëf jaaraama Ndey Seynabou Ndiaye di soxna jaara yor di jaay yaa ko mosal waa njare njaay saw nga ñi rot na yaa texe